bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuubaa kon ba léegi ci sunu jataayu xare Karbala ñu delsiwaat ci ñetteelu jataay bi nga xam ne weesu nañ ko ñoo ngi yemoon fi nga xamee ni Xuseyn woona rakkam ju baax jooju nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil nee ko comme lettre yi daal bari na lool yow fexeel ma ba duggal ma Kuufa rekk su ko defee di nga mën a xem la fa xew. Muslim ibnu Aqil ndeysaan jàmbaar ju mag la ndax yoon wa li muy metti yépp léeg-léeg mu bindoon Xuseyn lettre ni ko yoon yi moom est-ce que jar na ko te ñoo dëpp su ko defee Xuseyn ni ko yow fexeel ba àgg Kuufa rekk ñu xam ñoom lan mooy seenub lor. Muslim ibnu Aqil jàmbaare na ba dugg Kuufa waaye bi mu duggee Kuufa nag mi ngi dal kër kuñ naan al-Muxtaar ibnu Abi Ubayda la ko fa fekk nag ci ay jaayante tolloon na ci 1,000,000 jëmm yooyu ca bis boobu noonu jaayante nañu ndax ku jaayante ku ne rekk dañuy bind saw tur boole la ci lim bi waaye nag boole ci ay kàddu itam ni ko Muslim dañoo bëgg nga xam ne Xuseyn dey bu xasee ba teg tànkam fii dinañ ko dimbali te dinañ ànd ak moom lépp. loola nag moo dal xelu Muslim ibnu Aqil ba tax mu bind leetar Xuseyn di ko xamal ni ko mën ngaa agsi dugg sil Kuufa te nga ànd ak njaboot gi yépp fii li fi ne li ma fi gis day dal na am xel. Luqmaan ibnu Bashir moo nekkoon jaraaf cooyee jamono foofee ca Kuufa bi nga xamee ni mbir yi demee na noone ci la xutba mbooloo mi daje leen xamal leen ni leen ak lu munti xew bu leen xàjjale mbooloo mi. ba moom sax am na ñu ko doon ŋàññ ci yooye jamono naan moom day daa sóobu ci yoonu ñu manqué ñi mu tontu leen ni leen waaw manqué ci yoonu yàlla day moo ma gënal am kàttan lool gu ànd ak ay moy. ci la Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas ak ñeneen ñu dul moom bind ay leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Yazid di ko xamal la xew Kuufa. Yazid nag daal di taxaw temm ci folli jëmm jooji nga xam ne mooy Ubaydullah. ci la folli nag Ubaydullah daat koy remplacer ak ibnu Ziyad mooy Sarxun daal di ñëw Kuufa waaye bi muy dugg ci Kuufa mi ngi kaalaw ak soomoor mooy kaala gu ñuul lay doon aaday ahlu bayti la moo tax waa Kuufa foogoon ni Xuseyn moo ñëw nag ndax comme Muslim ibnu Aqil bindoon na ko leetar ngir mu ñëw ak njaboot gi ñu yaakaar ni nag Xuseyn moom moo ñëw ba tax na fu mu romb nuyoo assalaamu aleykum mbooloo ma fay ko wa aleykum salaam marhaban bi ibni rasulillah. kañu naan Muslim ibnu Omar ni leen tey leen de kii ibnu Ziyad la du Xuseyn mi ngeen ko teg. waaye lu mu gaaw am na fa lu doy ci ay information loolu nga xam ne moom moo fa xew noona nag la daal di fay jaare dem pale ba. bi mu àggee ca pale ba nag daa woo benn surgaam mu ñëw mu jox ko 3,000 ni ko yow daal da ngay mel ni ku jóge fenn ci dëkk yu sew yi rek nga ñëw ngir jaayante su ko defee di nga fa mën a xam lu bare loo ma indil. noonu la surgaam bi def dem mel ni kuy jaayante xam lu bare fi mbir yi toll ba xam sax jamono boobu noonu fi nga xam ne foofa la Muslim ibnu Aqil nekk ndax Xuseyn ak séegul. ci la surgaam bi ñëw nag xamal ko ni ko Muslim de jamono jii ñu nekk kër Xaani lañ koy fekk fa la mbooloo ma di daje di jaayante. Xaani mii nag moom jaraaf la woon ca Kuufa ca yooyu jamono waaye bi nga xamee ni ibnu Ziyad ñëw na moom ñëwul ngir nuyoo si foofee ca pale ba. ibnu Ziyad ne kon lii moo ko teree ñëw fii nuy si ma. ci la am ñu rocc ko dem ci Xaani ni ko nag faw nga nuyoo si ndax ibnu Ziyad day mi ngi lay laajte te boo ñëwul day mel ni lenn la te it bu boobaa mën na laa indil ay jafe-jafe. ci gàttal nag ci ak tënk Xaani bi nga xamee ni ñëw na di nuyoo si ibnu Ziyad da ko tëjlu di xaar bis bu rafet ngir rey ko. waaye bi nga xamee ni nag Muslim yëg na ni Xaani dem na te it tëj nañ ko ngir bëgg koo rey ci la dajale jullit ñépp nag ngir ñu dem fexe ba jot ci yaramu Xaani bala ñu koo rey.
incha allah la ciy topp moom la ñuy jotal kon waxtu yii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf.